أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلاة الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen bal àq di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan borom bi bale muy sunu borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu boole bal seen mbokk Gora Samb di fi nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci tafsirul quran bi ñu miin a ànde ci biir weeru koor gi. mbokk yi tey mooy nekk sunu fukkeelu daje ak benn bi ñu mujjee daje ñu ngi mujjee woon ci jeexitalu suuratu Taaha. kon mbokk yi ñu ngi war a dugg nag tey suuratul anbiyaa yi. suuratu Taaha jeex na, nguuru président Macky Sall jeex na, ñu door suuratul anbiyaa doorit nguuru nga Basiru Jomaay Fay. yàlla nay njiglaayu réew mi ka dem yàlla na fekk jàmm bàyyi ñi ci jàmm bàyyi Macky Sall. suuratul anbiyaa moo nekk ñaar fukkeelu saar ak benn. saar wi mi ngi tudd saaru yonent yi. suuratul anbiyaa yi saaru yonent yi. moom de ay aayam téeméeri aaya la ak fukk ak ñaar. tudd gu muy tudd lenn ci yonent yi yu siiw yoo xam ne alquran tudd na leen feneen bokk na ci li tax ñu tudde saar wi suuratul anbiyaa yi di saaru yonent yi. ñu koy faral di wax nag di moytulu ñi faral di wax ni saar sàngam maanaam saar wi yàlla daf ko màggal daf ko teddal wala dafa def nii alquran dara doy diwu ci. waaw ñu naan daf ko def nii ba tudde ko yonent. déedéet, turu saar làmbul tedd ngay lañ ko tudde wala suufek loola, waaye dafa am rek lu tax borom bi jalla jalaalu wa azza kamaaluhu di tuddee saar. dana ci bokk mu tudd maanaam ay baat ci li ñu tudde saar wi mu tudde ko ci biir saar wi. danga ko gis ci ay saar yu bari nga xam ne dana am saar woo xam ne sax benn yoon rek la baat bi saar wi tudd benn yoon la ci ñëw mu tudde ko saar wa. lu mel ne suuratul hudhud, suuratu namli dañ ko tuddee hudhud muy monsieur njubru nga xam ne benn yoon la baat bi ñëw ci alquran te ca biir saar woowa la ñëw ñu tuddee ko waaw. lu mel ne suuratu shu'ara waaw shu'ara yatba'uhumul ghaawun la wax, benn yoon moom it la ko tuddee ko saar wa. kon yonent yi mën nañ leen a tuddee aw saar. bu ñu nee ak fonkeel la ba ñu tudde leenu saar, bu boobaa doo xam looy lay boo nee suuratul munafiqun masalan yàlla tudde na saar naafiq yi, bu boobaa lan nga koy layale. waaw wala suuratul kaafiruun yéefar yi yàlla tudde leenu saar. mi ngi noonu. kon suuratul anbiyaa yi lii mooy saaru yonent yi. moom de mooy ñaar fukkeelu saar niñ ko waxe ak benn. ay aayam téeméeri aaya la ak fukk ak ñaar. yàlla ni gannaaw bismillahi arrahmani arrahimi bu mu ubbeekoo saar wi ci bismillahi arrahmani arrahim nga xam ne saari alquran yépp noonu lañ ubbeekoo ba mu des wenn saar muy suuratu tawba. baraa moom ba ko borom bi wax dafa ñëw rek tudd ko daal di continuer. léegi nag la koy sabab ak yu mel noona yàlla nañ ci yàlla yóbbu ñu leeral ca lañu xam.
bismillahi kon ci turu buur bi di yàlla maanaam jëf jëpp ñu ñuy def wala ju ñuy wax loola lañ koy commencé kon bismillahi ci turu buur bi mooy door wax ji ak jëf ji arrahmaani moom mi xéewal képp ku nekk ci àdduna arrahmaan yërmaane la joo xam ne dafa lamb képp ku nekk ci àdduna waaye arrahim moom mi nga xamante ni mooy yërëm ku ko neex ci àllaaxira mu ñu ni kon yërmaane la joo xam ne dafa lamboo àllaaxira yàlla nee na iqtaraba jege na linnaasi ñeel nit ñi de xisaabuhum seenug regle yàlla neen yawmal qiyaam yegsi na de waaw yegsi na fii moom dañuy jege na feneen la naan yegsi na nu ne yàlla waxe na ko yawmal qiyaam bi mu doon wax ci gannaaw ni budul woon bis ba ma tudd neewoon na ci gannaaw bis budul woon bis ba ma tudd kon def naa li may def bu yàgg bis booba nag la yàlla ni jege si na de dana dem na ba mu yàgg mu ni sax ñëw na ata amrullahi ak si na de mi ngi noonu maa ngi dégg sëñ Limin Sàll benn bis muy wax góor gi ni ko waaw yàlla ba mu ne ata yàgg na de te booba léegi ak séegul mu ni ko yàllaa toll noonu góor gi tontu ko sama papa ni ko yàllaa toll noonu waaw ba mu ne waaw Limin Sàll fii ci biir kër gi la ko waxe woon ñëw ni góor gi fekk mu jëm ngiig ni góor gi waaw yàlla ba mu ne ata amrullahi ba léegi àdduna tukkeegul góor gi ni ko yàllaa toll noonu boobu maa ngi toog góor gi ni ko yàlla moo toll noonu moo tax noonu lay waxee mu ngi noonu waaw danga ñëw jëm ci dëkk waaw oto bi dugg ci biir dëkk bi nit wala yow foo nekk nga ni ko yegsi na moo ne agsi goo ci kër gi waaye agsi nga waaw agsi nga waaw fekk na foofee nga ne agsi naa ku fa tegoon kàkkatar balaa àgg fa nga jëm kenn du xam nu muy toll mi ngi noonu moo tax mu ne iqtaraba jege na linnaasi ñel nit ñi xisaabuhum seenug regle kon yawmal qiyaam jege na waxum te ñoom de fi xaflatin ñi ngi ci sàggan mooridun di way nga dëddu maanaam dëddu nañ alaxira jooju dëddu nañ mboolem lu jëm ci alaxira jublu àdduna yàlla ni nag ñoom de nit ñi maa yaatihim nee na mësuleen a dikkal min dikrin ci lool aw waar la ak waar la min rabbihim te jóge ci seen borom waaw muhdathin di lu ñu waxtaane loo xamante ne dañ ko indi ñu koy wax ñu di ko xam illa stama'uhu lulul dañ koo déglu ni yàlla ne téere bu ma mos a wàccee nag ñu dugal ko ci seen nopp déglu nañ ko xam nañ lam wax waaye waxum ñoom bañ koy déglu yàlla buun dañuy fo ca jamono dañ koy déglu nee na yém saa salam li gaa yi def bu mu la jaaxal ndax dañ daan toog ci kanam yém saa salam yonent bi de wax yori bant di capp-cappal waaw yori bant di capp kenn ku nekk wala téye sa ñoor di def la ngay def wala di tëj say bouton yére ak ya ca aju di def yeneen daal yoo xam ne bokkul ak kuy teewlu yàlla ni yém saa salam loolu ñuy def sa kanam bu mu la metti bu doon yor nañuy portable ñuy kacci di bët yàlla ni yonent salaam loolu ñu yooyu ñuy def yépp mboolem yonent ba ma mas a yónni mën di leen téere bu leen koy jox bu koy joxe nii lañ koy jàppe muy noonu kon jëkkul ci yow te laahiyatan yàlla nee na way sàggan la ca da cay sàggan xulubuhum seen xol ya ba duñ ko capté xam nga li nga sàggane moom la ñuy wax ba pare nga koy laajaat waaw bu dul wax ju jafe li ngay wax nga mel ni déggoo ko nga ni mu ni woon lan sax lan la waxoon mi ngi noonu kon dañuy sàggan ca déglu ga ba duñ ko mën a jàpp ndi fo bay li yem saa salaam wax da leen di raw nga dégg mu wax lu baree bari ñu ne waa moom lu mu wax sax ci wàllu gan la doon wax mi ngi noonu waasaru an najwa ña ngay suufeel ña ngay yàllu déyante ga ci seen biir bu ko defee kenn ku nekk wokk sa morom yem saa salaam di wax ñuy wokkante waaw ku nekk yaa ngi déey sa morom di wax ndànk ci suuf kenn ku nekk di déey waaye yàlla nee na la ñuy wax sax dégg naa ko ñan ñooy déyante yàlla ni alladina mooy ñi nga xam ne zalamu tooñ nañu ñi tooñ de nga xam ne weddi nañu yàlla ñooy déyante ci kanam yonent saa salaam ba mu leen dindil alquran ja lan la ñuy déyante dañuy laajante seen biir ñu ne hal haada moo ndax kii dafa nekkul illa basharun lu dul di ak mbindeef rek waaw ndax kii nekkul
lu dul am mbindeef mislukum mu mel nii yéen waaye xool leen ko moom de nee na yàllaa ko yónni moo ne ñun ak ñoom yéen ak moom yéen a yem de moom de am nay nopp ngeen ami nopp moom ab jëb yi ngeen yor la yor xoola tànk yi moom tànkam yeeg suñ tànk yee yem ay loxo la yor ay loxo lañ yor yàlla sàkk ko sàkkuñu ba tey mu ñëw taxaw naan yàllaa ko yónni cey yàlla nee na ñu ni yii muy def nag ak kàddu yi muy wax yëpp daal gëm naa ne ay njabar la rek waaye ñoo niroo waaw moom yaram wi mu yor lañ yor waaw lépp amul lenn lu ko wutale ak ñun cey moom bu ñu xëyee dañuy añ mu añ ngoon jot guddi ñu reer mu reer dañuy xëy di ndékki muy ndékki ñuy añ muy añ ñuy reer muy reer dafay lekk ñuy naan muy naan ba pare bëgg a ñëw ni yàllaa ko yónni loolu la gaa yi waxante ci suuf waaw ñu ni moom daal ab njabarkat la rek bu ñëw ci suñu biir bëgg ñoo njabar wax ñu lu ñu jaaxal waaye duñ ko nangu yàlla ni afatatuna sixra ndax da ngeen a dikkeeg njabar waaw ndax da ngeen a dikkeeg njabar ndax da ngeen ni leen saa salaam wax li muy def da ngeen ni ak njabar la ndax da ngeen di dikkeeg njabar wa antum tubsiruun te yéen ngeen koy gis ngeen di gis li muy def li muy wax ngeen koy dégg ngeen bëgg a jàpp ni ab njabarkat la waaw ngeen bëgg a jàpp ni kii ab njabarkat la gis ngeen li muy def li muy wax yéen a ngi koy dégg ngeen jàppe ko njabarkat qaala bu ko defee yàlla ni rabbi sama boroom maanaam yàlla ni yéen saa salaam tontu leen lii waaw moo tax kon yàlla ni yéen saa salaam tontul mu yàlla yéen saa salaam tontu qaal mu ni moom yéen saa salaam rabbi sama boroom di yaalam moom xam na alxawla wax yàlla dana xam képp ku wax ak loo mën a wax yàlla dana xam loola moo xam wax ja fi samawaati ci kaw asamaan si lañ ko waxe wal ard ak ci suuf si nee na ko ne fii si suuf boo waxee yàlla dégg waaye boo demoon ba ca kaw asamaan sa nga waxee faat la nga wax yàlla dina ko dégg kon yàlla loo mën a wax moom dégg na loola ya'lamu qawla fi samaai wal ard wa huwa moom yàlla asamiixu mooy aji dégg lépp lu mën a doon lu gaa yi wax yàlla dégg na ko lu ngeen ko wax dégg na ko waaye lu gaa yi wax yàlla nga koy dégg waaye al alim aji xam la gaa yi li tax ñuy wax lii ñuy wax yàlla xam na liñ ci jublu waaw ban intention lañ am bay wax yeneeni wax yàlla nee na loola xam naa ko waaw bal bàyyil wax jooju ñoom ñooy wax seen biir ba tey bal bàyyil wax jooju ne kii daal ji waxam ji sànni nañ ko loxo xaalu ña nga naan lii daal adaxaasu ahlaamin waaw ay pañe xeeti gént rek la kii daal lu rek reer jàpp ko reer na ba suur rek tëdd géntaam yi mu gis ñëw naan yàlla ma yónni waaye yàlla yónniwu ko de ndeysaan ña ngay tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ni bal iftaraahu ñu ni bàyyil wax jooju lii muy wax yu mu fent la moom moo ko fent waaw moom moo ko fent waaw ñu dellu ni bal huwa sha'irun ñu ni kii nag sha'ir la poète la de xoole yi muy wax ak ka mën a wax dafay dutaju ci néegam ñëpp di nelaw mu bind texte yu jub ñëw di ko wax naan yàllaa ko wax waaw naan yàllaa ko wax nañu noonu la ñuy def di ñu indil ay texte yu jub fental ko boppam ni yàllaa ko wax moom sha'ir la yàlla ne wa ma alamnaahu shi'ra waaw yàlla ni man kat jàngaluma ko loolu waaw nekkulub sha'ir déedéet waaw léegi lii la ñu mujjee wax yéen saa salaam ni ko fal yaatinaa nañu andil bi aayatin ci kawtéef bu jóge ca boroomam waaw kama ursila al awwaluun nee ne comme ni yàlla doon yónnee yonent bu njëkk yàlla kat ku fi mas a yónni def nga fi kéemaan kat bu ñuy nettali waaw comme commencé nettali an gis nga liñ ñu wax ci yonent yàlla Musaa nam defoon ak géej ga moom mii comme kooku yàllaa ko yónni woon joxoon na ko ay miracle mu ñëw indi ay kéemaan kii yàllaa ko yónni moom it te ko yàllaa jox yu mel noonu mu def ko ñun ñu gëm waaw gisoo yonent yàlla Saalix lu mu defoon waaw naagam googu gileemam gëm génnee woon ca doj wa kenn ku nekk ñu ne
waaw xool yonent yàlla Yuusuf teen bañ ko sànni woon te mujj na ca mucc waaw yi kéemaan yooyu xoolal yonent yàlla Ibrahim sànni woon nañ ko ca safara sa fu mujj génn na aywa di lim yooyu naan comme yonent yooyu yëpp nag yàlla am na lu mu leen kéemaan bu mu leen joxoon moom na def dara wallaay mujj na def dara moo tax gis nga yem saa salaam lu ne def loo nañ ko waaw toog nañ sax yéeféer yi màkk yi ni ko bu fekkee li ngay woote dëgg la rek wàcceel ñu weer wi nga xotti ko waaw saa salaam jël weer wi xar ko ca digg ba waaw mi ngi noonu dana ko wax ci weneen saar wu niroog wii nuñ commencé waaw iqtarabati shaa'atu wansaqa alqamar waaw buñ ca àggee moom dan loolu lay déparé moom daan ba wax ba léegi bis fiñ ci jege si na waaye saa salaam nag xotti na weer wa moom nag ko gaa yi doon laaje moo tax mu ne yenent bi na def ay kéemaan kama ursila al awwalun ne yàlla daan yónnee ñu njëkk ñu def ay kéemaan nañ ko def yàlla nag ni yenent saa salaam ñoom nañ xam lii nañ xam ni maa amanat nee na mësul gëm xablahum jëkk leen min xariyatin cib dëkk ahlak naaha boo xam ne alag naa dëkk ba yàlla ni yenent saa salaam ñoom daal ñooy tànn bu ma masaa yónni ab yonent cib dëkk ñoom buñ gëmee dëkk ba duma ko alak xoolal li paase amul benn yonent bu masa yónni mu ñëw woote ñu gëm ko ma alak dëkk ba déedéet waaye nag fépp foo ma masa yónni bi yonent mu woote ñu weddi ko alak naa dëkk ba léegi nag ñoom ñooy xool dañuy gëm bokk ci ñiñ dul alak wala boog dañuy weddi bokk ci ñi alak yàlla ni maa amanat mësul gëm xablahum jëkk leen waaw min qaryatin ci benn dëkk ahlaknaaha boo xam ne gannaaw seenu ngëm dama leen a alak léegi nag ñoom ñooy xool afahum yuminuun ndax ñoom dañuy gëm wala dañuy weddi waaw ñu naan ñu dellu di waxati ni waaw yàlla moom segere gii moom it kañ la ko dugg yëfar yi ni yàlla bu muy yónni rek comme jigéen ay kàddoom dees na ko déglu bu toogeen ci pénc mi woote ñëpp danañu wuy si yàlla teemu woon a yónni jigéen xaamu ñu yónnee góor comme ñun waay yàlla daa waroon a yónni jigéen loolu la ñu wax de yàlla ni wama arsalnaa ñun de yónniwuñu xablaka la njëkk yow yónni naa yonent yu bari waaye la njëkk yonent saa salaam yàlla ni ko mësuma yónni illaa rijaalan waaw lu dul ay góor yàlla ni man ay góor rek laay yónni ay góor rek laay yónni tey bara Abdul Wasif wax na ko ca Misbaahu Zaalik nee na wala nabiyu qattu unsaa yutaba aw abdun aw suaahatin qabla naba waaw nee na wala nabiyu qattu unsaa yutaba nee na yàlla mës tànn ab yonent bu jigéen waaw dëgg la nag yonent yépp jigéen leen jur waaw ba mu des yonent yàlla Adam waaw ñoo xam ne yonent yépp jigéen leen jur waaw ba yonent yàlla Isa mi amul bàyyi sax dafa am yaay jigéen a ko jur waaye nag nee na yonent bu jigéen yàlla du ko sàkk Abdul Wasiif fay wax de wala nabiyyu qattu unsaa yujtaba aw abdun aw suu aahatin qabla naba waaw nee na ab yonent yàlla du ko sàkk mukk ko def ko jigéen wala ba jaam di am yàlla def ko ab jaam waaw wala borom gàkk-gàkk koo xam ne dafa am luñ koy xoole waaw yàlla dafay jël nit defar ko ba mat mu doog ko yónni mi ngi noonu moo tax yàlla ni nag ñi ngi naan naa yónni jigéen man musuma yónni jigéen moo tax ne wama arsalnaa musuma yónni qabla ka jëkk la illaa rijaalan lu dul ay góor rek laay yónni góor waaw nuuxi ilayhim yoo xamante ni damay def ci ñoom la ma def ci ñoom ñu xam bu ñuy werante loolu nag yii ma wax yépp ni moom laa daan def xam nga li yàlla lim ni moom laa daan def mu ni yàlla ni buñ koy werante naan fekku ñu fi woon am na ñu fi fekkoon ñooñu am na ñuñ ko nettali ñooñu am na ñuñ ko nettali nañ laaj ñiñ ko nettali yàlla ni fasalu ahla dikri nañ laaj ñi xam ña ko xam in kuntum laa taalamun bu ngeen xamul ne yii ma wax bu dee da leen a réer laaj leen gaa yi ñi ko fekke ñi fekke ñi nettali
bu boobaa danañ leen wax fasalu ahla dikri in kuntum laa taalamuun wax ju yaatu la alquran a ngi noonu ba léegi nag dañuy wax ne lépp loo xamul rek laaj ko ka xam noppalu loo xamul laaj ko ka xam mu wax la mu jeex waaw waaye bul ca jéem a xamtu yow dara waaw bu ci jéem a xamtu dara bu ci jéem a xamtu dara waaw fasalu ahla dikri in kuntum laa taalamuun wax nañ ni kilifa ga ba ko suñ wenn waay bëggee daaneel ñëw ni ko da nga wax ni alquran bàyyiwul dara naa mu ni ko benn saaku fëriñ ñaata mburu la mën a lakk mu ni ko loolu alquran wax na ko de ko fu ko alquran wax mu ne alquran nee na fasalu ahla dikri in kuntum laa taalamuun ni ko alquran nee na nga dem ca boulanger ba ca boulangerie ba nga laaj ko doon na la ko wax alquran nee na fasalu ahla dikri in kuntum laa taalamuun laaj leen ñi xam bu fekkee ne xamu leen kon leen lu ne da nga koy jox ko xam mi ngi noonu xam nga ba tey ci gannaaw tuuti ñi ngi doon déyante naan ah waaw moom yaram wi mu yor lañu yor moom yaram wii ko yàlla jox lañu jox dafay xëy di lekk di ndékki di añ di reer loola la yàlla tontu ni wa ma jaalnaahum defuñu leen it muy yonent ya yàlla jëkk a yónni la yàlla ni defuma leen woon jasadan ñuy ay yaram yoo xam ne laa yaakuluuna taama duñu lekk ñam waaw duñu lekku ñam nee na yonent yi fi jiitoo ni dañ doon añ di reer di ndékki xam nga yéen saasalam lañ naan moom comme ñun dafay añ di reer di ndékki yàlla ni moo ne yonent yi ko fi jiitu woon it te yéen wér na leen ni ay yonent lañ ñoo ñoon dañ daan añ di reer di ndékki waaw kon borom bi fàttati na foofu ba ca mooy liñ doon wax naan ah moom xanaa kon wërta faatu bu dee yàlla ku dee ci yàlla la jóge xanaa wërta faatu yàlla ni itam nag wama kaanu xaalidin yonent yi ma fi yónni woon it nekkuñu fi ba léegi jóg nañ fi bu yàgg moom met kon ëllëg ak si biir daf fiy jóg waaw wama kaanu xaalidin nekkuñu di fi beel kon dañ fiy jóg waaw yàlla nag ni yonent bu ma mas a yónni nag su ma neen maa ngi ñëw ak sama mbugal rek ñëw naa waaw su ma sadaxnaahumul waad gannaaw bi nag dëggalal naa leen dëhal bi mooy yonent bu ma mas ni maa ngi ñëw ci sa gaa yi ba mu ne yonent yàlla Luut génnal dëkk bi gaa yi maa ngi leen di bëgg a jat ak sama suuf si ba mu génnee yàlla nee na def naa loola ku nit ñu yàlla mas ni maa ngi ñëw ak sama mbugal rek yàlla nee na ñëw naa mbugal naa leen waaw gis nga Firawna bi ñu doon jàng bu yàggul waaw ba yonent yàlla Muusaa génnee yàlla ni ko dóoral yat bi ba mu ko dóoree gis nga yàlla ñëw naa mbugalam kon kum nit ñu masa yàlla ñoo xam ne yàlla mas na leen a dig mbugal rek yàlla nee na ñëw naa ci mbugal ma sadaqnaahumul wa'da waaw ba pare nag fan jay naahum yàlla nee na dama leen di seppi ñoom ña nga xam ne ay yonent lañ ma yónni leen ñu ànd ak ña ma gëm ma seppi leen wala yonent yàlla Nuux yàlla nee na ba ma naan ndox mi ñëwal faagaagal gaa yi itam dama ko muccal dama génneent yàlla Nuux boole ko ak ñi ko gëmoon teg leen ci gaal ba noppi sooga indi ndox mi mu ngi noonu fa anjaynaahum waaye damay seppi ñama neex ñooñu mucc ña nga xam ne def nañ la ma wax ña ca des ma alak waaw moom maanaam ñoom yonent yi wa man nashaa'u ak ñama neex ko ma neex rek wa man nashaa'u ku ñu soob rek ñu boole ko ca mu muccaale waaw wa ahlakna al musrifin ma alag nag ña nga xam ne ñoo doon yàq waxi borom bi jalla jalaaluhu adda kamaaluhu ak bu yonentam lu yonent bi indi ñu yàq wax ju ñuy dégg yàq ñooña yàlla nee na ma alag leen yàlla nee na laxad anzalna ilaykum nee na yabaloon naa nag ci yéen waaw yabal naa ci yéen kitaaban ab téere man de wàccee naa ab téere de waaw te fii nekk na ci téere bi dikrukum seenug tudd maanaam téere boo xam ne yow li jot a jàll daf la koy wax la li ñëwagul wax la li ngay dund xam nga li jot a jàll man nga ni fekkewu ma ko li ñëwagul man nga ni ñëwagul xaw ma nu muy demee waaye li ngay dund téere bi daf la koy waxan da lay wax li ngay dund nga koy gis di dund ak moom akay waaw
yàlla ni yebal naa ci ñoom ay téere yoo xam ne téere yi day ànd ak ñoom di leen xibaar li jot a jàll li ñëwagul ak li ñu nekk waaye afala taqilun ndax du ngeen xel nag nee na lii ku ci xalaat war a xam ni lii jógewul ci n'importe quelle personne amul kenn koo xamante ni mën ngaa fabriquer lii andi ko di ci convaincre ay nit mbokk yi ñu ngi ci suuratul anbiya ci fukkeelu aaya bi xam naa foofu la ñuy yëkkatee jotaay bi lépp lu ci leer jàpp yàlla mbaa xam la lu ci lëndëm gàtt xam-xam la ñàkk fasaha ñàkk matu doomu aadama waaye leer rek lañ ci jublu waaye lu ci mën am ci yooyu ñun moom in uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh a'udhu billahi minash shaitanir rajim bokki tafsir baa ngi noonu ñu ngi ci suuratul anbiya yi mooy ñaar fukkeelu saar ak benn ay aayam téeméeri aaya la ak fukk ak ñaar makka la wàcc kon suuratul anbiya yi saaru yonent yaa ngi nii bismillahi ci turu buur bi laay tàmbalee wax ji ak jëf ji arrahmaani moom mi xéewal képp ku nekk ci àdduna waaye arrahimi moom mi yërëm ku ko neex ci alaxira yàlla nee na iqtaraba nee na jege na linnaasi ñel nit ñi xisaabuhum seenu regle wahum te ñoom fi xaflatin ñi ngi ci càggante mooridun di way dëddu alaxira yàlla nee na maa yaatihim mus leen a dikkal min dikrin nee na ci benn dikar maanaam loo xamante ni lu ñu war a waaroo la lu ñuy jàng min rabbihim jugi ci seen borom mooy alxuraan jikat muhdathin di loo xamen lu ñuy waxtaane la illa stama'uhu lul ni dañ koo déglu wahum waaye ñoom jamono juñ koy déglu yal'abuna dañuy fode laahiyatan aji sàggan la ca xulubuhum seen xol ya waasarun najwa te dañuy yalu dañuy suufeel seen déyante ga ca suuf ñooñu ñana yàlla ne alladina mooy gaa ñi nga xam ne dala mu tooñ nañ lii la ñuy wax dañu naan hël hawa ndax kii moom dafa nekkul illa basharun lu dul ne di mbindeef mislukum comme yéen rek lu ñuy def mu koy def afata tuuna yàlla ni ndax da ngeen a dikke a sihran njabar wa antum te yéen tubsiruuna ngeen ni jar gis ko de xam ne li muy def du njabar ngeen bëgg koo tuumal njabar xaala yim saa salam ni rabbi sama borom yàlla yaalamu xam na moo gën a xam alxawla wax fi samaa'i ci kaw asamaan si wala ardeeg suuf si nee na koy wax ca kaw asamaan bu dee yàlla nga koy dégg waxuma la ak nag koy wax ci suuf si waxuwa te yàlla samiu aji dégg la alalimu te aji xam la maanaam képp ku wax dana la dégg te la nga nar ba waxit yàlla xam na loola ñoom ñu ne wàccal wax yooyu ñuy wax waram ni bal bàyyi wax jooju xaalu ña nga naan kii di wax daal li muy wax nekkul lulul adaxaasu ahlaamin ay poñaxiti gént la goo xam ne dafa bàyyee ko ci koo xamante ni dafa réer ba suur rek baliftaraahu ñu ne bàyyil wax jooju yi muy wax moo ko créé ngal na bal ñu ne bàyyil wax jooju huwa moom de sha'irun ab waykat la dafa doon poète rek bi ma mën a bind xel mi ñaw mu dugg ci néegam bind ay aayatam génnee ni yàllaa ko wax waaye bu dee yàllaa ko yónni daañ ci xam dara moo tax ñu ne falyatina nanu dikke nañu indil bi ayatin ci kawtéef kama ursila lawwaluun comme ni yàlla yabale woon ñu ko jëkkoon yàlla defal leen ay miracle ñu wane ko ñenn ñi jaare ca gëm te moo def noonu moom yàlla nag ni nañu xam ni ma amanat mësta gëm xablahum jëkk leen min qaryatin ci benn dëkk ahlak naaha boo xam ne alak naa leen gannaaw seenu ngëm léegi nag kon ñoom ñoo war a xool nu ñuy def afahum yuminuun ndax ñoom dañuy gëm ñu bañ leen a mbugal wala dañuy weddi jël ca mbugal ga yàlla nag ñoom ña nga naan yàlla teewoon a wàcce jigéen mu nekk bi yonent yàlla ni déedéet wa ma arsalna musuñoo yónni xablaka njëkk la yow yonent salaa sallam illaa rijaalan lu dul ay góor ñeema yónni ñëpp ay góor lañ bu ko defee nooxe ñun nag doon nañu yónni jigéen moom ndeysaan ma nga doon xëccoo de Anta Babacar Ngom bu ko jëloon de jël réew mi waaye mi ngi noonu yàlla nag moom nee na ñun nag ñooy tànn président bu jigéen waaye yàlla moom nee na man daal bu may yónni yonent góor lay doon waaw wa ma arsalna qablaka illa rijaalan waaw ba pare nuuxi ilayhim ma def ci ñoom la ma def ci ñoom ma wax yu leen ñu ñëw wax ak yéen yàlla ni
bu fekkee ni ñu ngi werante lii fasalu ahla dikri laaj leen ñi nga xam ne ñoo xam ña fekke woon wala ña fekke woon in kuntum laa taalamun bu ngeen xamul yàlla ni ñi ma mas a yónneet wa maa ja'alnaahum defuma leen jasadan ñi yaram yoo xam ne laa yaakuluuna du ñu lekk ataama ñam du ñu lekk ñam yàlla nee na loolu yonent bi fu mas a ñëwit dafay lekk di naan de wa maa kaanu xaalidiin nee na yonent yi ma feese yónneet nekk ñoo xam ne dañuy ñëw beel ci àdduna du ñu dee déedéet kon même saa salaam dina lekk dina naan te bu fi heure jotee jógeem fi bu jotee noonu la fi jóge yàlla ni nag summa saddaqnaahumul waada gannaaw loolu nag ku ma ci mas a dig ni mbugal maa ngi ñëw rek dig boobu yàlla nee na dëggal naa ko ko defan jey naahum ma muccal sama yonent yooyee waman nasaaw ak képp ku ma soob mooy ñi nga xam ne gëm nañu ànd ak yonent ya yàlla ne waa xelak naa bu ko defee ma daal di alak al musrifiina yàqkat ya ñi nga xam ne yàq nañu wax yonent saa sallam yàq wax yàlla téere ba gëmuñu ko yàlla nee na ñooñu ma alag leen yàlla ni laxad anzalnaa wàccee nañ ilaykum ci yéen kitaaban ab téere boo xam ne fii nekk na ci zikrukum seenu tudd téere bi daal tudd na leen wax leen histoire yu jàll wax leen yu ñëwagul wax leen li ngeen di dund kon afala taqiluun ndax moo da ngeen dul xelu ngeen dul ànd ak seen xel ngeen xam ne lii ka koy wax du ko jógee fële rek ñëw di wax mbokk yi ñu ngi ci suuratul anbiya fukkeelu aaya yàlla na borom bi jalla jalaaluhu adda kamaaluhu defal ñu dégg ak topp ñu yëkk di jotaay bi incha allah ba beneen yoon assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh